أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أيها المستمعون الكرام في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام تحية أهل الجنة على وحية السلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته sunu mbokk internet yi fépp fu waay mën a nekk moo xam Sénégal la wala bitim réew ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax di nuyu sunu kilifa diine yi kilifa aada yi yéen ci seen biir émission islam ak jamonoy tey macha allah tey nag ma dalal sama magu daara maam Tidiane Kébé di ko nuyu di ko ziyaar bu baax a baax maam Tidiane maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Safiatou. maa ngi lay ziyaar di ziyaar waa Xewal TV bi yëpp. di nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre. di rafetlu émission bi di kontaan ci dalal bi ñu dalal. di nuyu tamit suñu kilifa diine yi xalif généraux yëpp yal na yàlla wéral seen cër. amiin amiin guddal seen fan. bàyyi leen ba ñu dund lu yàgg si kanamu njaboot gi yëpp. jërëjëf. macha allah maam Tidiane kon ñu amat contentement bu rëy ci toogaat fii ci Xewal TV tey nag ñuy waxtaanee thème bu am solo muy tarbiya maam Tidiane lan mooy tarbiya. waaw Safiatou jërëjëf si émission bi ak thème bi nga xam ni choisir nañ ko mu nekk suñu deuxième jotaay ginnaaw bi ñu defee première émission muy dawru shabab fil mujtama rôle bi nga xam ni jeunesse am na ko dans la société tey nag ñu ñëwaat ci beneen thème boo xam ni thème bu am solo la thème boo xam ni àdduna bi ñëpp a ngi koy jooy muy tarbiya maanaam éducation mais d'abord bala may wax éducation mooy éducation foo ko déggee rek Safiatou xamal ni am na lu am muy azma mooy wala ay azamat ay crise boo déggee ñu ne nañ yar boo déggee ñuy waxaat yar di ko yëkkati di ko wax fu ne di ko waxee rek ñu ci def ay conférence ay colloque ay séminaire c'est parce que crise am na te àdduna bi dañu nekk àdduna boo xam ne naishu fi alamin yahtazu bi mushkilatin adida dañu nekk si àdduna boo xam ne dafay yëngu ci ay crise yu bare fi nawaaxi xayaati siyaasiya boo demee xool ci la vie politique am na crise wala ijtimaaiya vie sociale am na crise saxaafiya culturelle am na crise donc adduna bi yëpp ñu àndandoo am crise bu ñu am donc nag bu crise amee rek déjà ñu waxu éducation mooy yar bon peut-être yar nag tarbiya dama koy def si ñaari définition comme li ñu jàngal mooy dañuy def lughatan wa istilaahan mooy dañuy def tarbiya lughatan mooy ci wàllu linguistique ñi jàng linguistique arabe xam nañ lu may wax mooy lughatan tarbiya d'abord ci wàllu langue arabe fan la baat bi jógee bon borom xam-xam yi bari nañ loolu yu ñu ci wax mais comme temps bi mayuñu dañ ci jël benn définition rek am na ñoo xam ni ci borom xam-xam yi dañuy wax ni tarbiya ñu ngi jógee ci fi'lu baatu raba am na xam te ne baatu tarbiya si langue arabe foofu mooy cosaan mooy racine baat bi raba yarbu bi maana zaada wanama idan a tarbiyatu huna an numu wa ziyada comme ni yàlla wax kama xala taala yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat ñu ne tarbiya ci waatu arab ni ngi jógee ci raba mooy firi nama mooy ajouté maanaam dolli yaa ngi dégg mooy fekk fu dara amul nga def fa dara loolu moom mooy tarbiya loolu mooy baat bi ci wàllu linguistique arabe mais bu dee ci istilaahan nag baatu tarbiya mooy lan carrément lan lay firi borom xam-xam yi joxe nañ ci ay définition yu bari sëñ Abdou Aziz Al Amin bi mu koy jàngale daf ci wax moom tarbiya mooy gharsu jamiu sifat al mahmud fi shakhs fa yusbihu hadha shakhs madrasa yataharraju fiha jiilun wa ajyal yaxmiluuna raaya al xuluq al hasan nee na tarbiya moom mooy nga jëmbat mbooleem jikko bu rafet ci sa doom ba nga xam ni xale boobu dina mujj moom bu màggee nekk école boo xam ne ay génération jiilun wa ajal des générations et des générations ay génération dañ génn ci moom yoo xam ni ci école boobu la ñuy jàngee xam nga ban diplôme la ñu am bu ñuy génn diplôme mu jikko bu rafet donc loolu mooy tarbiya en fait ci baat bi ci langue arabe tarbiya moom mooy daal nga fexe ba doomu aadama bi nga xamante ni yàlla dafa juddu yàlla jox la ko dara newul ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na kullu mawludin yuladu ala fitrati salima summa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi mu ne képp koo xam ne dafa judd da nga judd ci fitra bu set bu rafet bu leer mi ngi mel ni feuille blanche bi nga xam ne moom nga dem jënd ci boutique bi amul tache amul dara ñu jox la ko ne la ay ca bind ci mu ne soit nag ay parents am ñoo koy def mu nekk juif
wala ñoo koy def mu nekk chrétien wala ñoo koy def mu nekk majus li mu bëgg a wax foofu mooy doomu aadama bu judd rek da nga judd ak da nga judd vierge dara taqul nga sell yàlla namm ci yow yàlla am ci yow yéene nga nekk kut laayam ci kaw suuf waaye nag loxo ba mu koy teg mooy parent bi la muy def ci moom loolu mooy tarbiya donc nag war parent bu nekk war nga fexe ba bu ñu la joxee sa doom nga fexe ba xam yan jikko ngay war a def ci moom ak naka nga koy defee donc ci biir émission bi dinañu war a ñëw ci maraaxilu tarbiya mooy cycle yi nga xam ni tarbiya am na ko incha allah. macha allah Mame Tidiane yar boobu kañ lay commencé parce que gis nañ que ni parents yi ñu ci bari dañuy bàyyi ba seen doom màgg ñu naan dañ koy yar jël yar di dóor est-ce que tamit dóor ci yar la bokk. très bonne question moom Sophie. yar du dóor. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum sax wax na ko. nee na yar ñu ko tuddee yar ñoo ko def. sax boo nee yar rek dañu foog ni xale bi bu defee dara da ngay dóor fekk du lool. mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Safiyatu moo yar àdduna bi yëpp. saxaaba yu ko wër yëpp moo leen yar. te loxoom musul dóor xale musul dóor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta dóor doomu aadama. wal kaffu ma darabat unsan wala zakara. loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul dóor góor musul dóor jigéen musul dóor xale musul dóor mag. te moo yar ñëpp donc éducation nekkul dóor mais kañ lay tàmbali nag dañuy wax ni bada at tarbiyatu xabla milaadi tifli éducation dafay tàmbali avant xale bi nga yar di juddu loolu nag bu ñu ko waxee mën na nekk lu xaw a jaaxal nit ñi c'est un peu philosophique waaw c'est un peu philosophique dafay xaw a laal wàllu falsafa mais tamit parce que wax naa la mooy nga def ci dara léegi bu ñu la nee yar mooy nga def ci sa doom ci jëmm jooju ba pare jëmm ji ñëwagul ñu ne la foofu lay tàmbalee kon question boobu dina xaw a paradoxe am paradoxe tuuti mais nag dañuy wax ni tarbiya dafay tàmbali avant xale bi di judd ci naka mooy bixtiyaaril ummi saaliha wala abbi saaliha yow ku góor ki booy dem bay war a ut soxna na nga tànn jigéen bu yiwu jigéen ju baax parce que jigéen nekkul taar bi rek. léegi xale yu góor yi beauté rek la ñuy xool ci jigéen ñi beauté du taar non non du taar xam nga Sofiatou dafa am benn philosophe benn borom xam-xam bu ñu doon waxtaanal bi ma nekkee Maroc di jàng muy waxtaan mu ne ma gis nga taar xale bu jigéen du sax marocain sénégalais la mais dañu doon waxtaan rek mu ne ma gis nga taar xale bu jigéen bi nga xam ne dafa sol lu sexy nee na góor ñi ñëw gis ko nee na kooku bëggul jigéen bi mais beauté la bëgg beauté bi te beauté boobu c'est éphémère benn partie rek la waaw dafa nekk loo xam ni nis bii la dafa am lu éphémère la maanaam dafa am fu muy yem donc booy tànn bon parce que beauté parce que jigéen am na loo xam ne bu nekk xasee ba nekk ci moom rek déjà day refléter ci image am parce que taar bi nekkul koo xam ne sax dafay rafet trop loolu du mbir mi mais taar bi li koy rafetal mooy jikkoom moom femme bi donc kon xale bu jigéen boobu dañuy tànn jigéen boo xam ne dafa yiw gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñuy digal ñun góor ñi bu ngeen di tànn soxna ci naka ngeen koy defee dañuy tunkixul mar'a bi arba'in yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na su ngeen dee tànn soxna tànn leen ko nit ñi dañuy tànn soxna ci ñeenti caractères yi la ñuy tànnee jigéen bi maaliha am na ñoo xam ni dañuy wax ni damay takk soxna si parce que am na alal xam nga leen gis koo xam te ne jigéen boo xam ne am na alal nga gis góor ñi def ay effort jaral na leen sax dem ci maaman fexe ba not xale bi pour mu takk ko lekk alalam loolu baaxul bi maaliha alal gi day jeex mu ne loolu mu ne boobu am na ñu koy takk mu ne wala li xasabiha am na koo xam ne dafay takk jigéen parce que ci askan wi la bokk ci famille si la bokk wala famille Mbàkke la bokk wala Ñas la wala famille la boo xamante ni famille bu ñëpp xam la mu ne naa fa dem takk fa ndax famille ba rek am na ñuy def loolu wali mu ne li wali jamaaliha ne am na am dañuy takk jigéen parce que dafa rafet kii kan la waa xale bi ma romb kan la ñoo diwlu kii rafet na de ñu ne amul jëkkër tabarkàlla nga dem ci moom takk ko fekk tabarkàlla la yàlla xam doy na nga dugg ca rek musiba daal la yaa nañ ci yàlla musal mu ne wali li jamaale mu ne wali diiniha wala am na ñoo xam ne bu ñuy takk soxna dañuy xool ku am diine la te ku am diine mooy ku am jikko mu ne la yonent saa xam na ne nag man maay seen yonent ma leen xam mu ne kaay ma tànnal leen ci ñeenti ñooñu ñu foog ni borom alal la nangam mu ne fasfar bi zaati diini taribat yadaaka mu ne booy tànnal borom diine jigéen bu am diine soo ko defee doo dóor sa loxo ci ëkk donc kon
jigéen bu am diine nag mooy comme ni ma doon wax keroog ci jeune bi rek ci émission bi passé nekkul rek koo xam ne day muuru toog ci këram deful dara du wax déedéet mooy jigéen boo xam ne dina def li àdduna bi di maanaam dina dem fi nit ñi di dem dina def li nga xamante ni moom la dina dox ndawam te xam nga man su feetu damay dégg ñu ni il faut que di tubaab il faut que jeunesse se fasse mooy toll ci ndaw dox ko aayul man je suis d'accord naa ci ku toll sa ndaw da nga koy dox parce que foofu nga toll waaye jàngoon nañ ci émission bi passé ne ndaw benn partie la bu am solo boo xam ne yàlla daf la koy laaj waaye nag li ñu war a wax mooy comment la passé mooy naka nga koy doxee loolu il faut ñu jàngal ko jeunesse bi moo taxoon émission bi passé amoon na solo te lii dina ci ñëw ñu ngi naan sa ndaw tey moo lay wax sa magu ëllëg bien sûr waxoon nañ ko ci sifli shababaka asfilakal mustaqbal allazi yantaziruka wax ma yan ndaw nga am ma wax la sa penc donc kon jigéen boo xam ni borom jikko la rek fu mu mënti dem du yàq jikkoom mu ne kon jëlal jigéen boobu kon foofu la tàmbalee yow ko góor yow ko jigéen ki tamit aussi sa féetu mu ne booy tànn da nga tànn góor bu yiw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na su leen góor di këlatee di bëgg seen doom ngeen gërëm diineem gërëm jikkoom may leen ko mais nag ñun Sénégal na amuñu habitude boobu Sénégal amuñu habitude xool góor gu baax non ndax am na rek ndax am na waaw ndax kii day ne jantal la wala kii jantal mara wala nangam su ko defee tamit góor ñi tamit comme xam nañ loolu ñu dem fexe ba defar seen bopp ba tabarkaala dem luye oto nag fekk yooyu yëpp ay détails la mais essentiel mooy góor bu am diine xam nga góor bu am diine waxuñu góor bu am tamit bu xëyee mi dem ci jàkka ja toog de di war dak yooyu de kooku dañ koy duma mu dem liggéeyi mais góor bu am diine mooy góor bu am jom nga xam ne am na jom bu amee soxna dina ko toppatoo lu mu am bokk ko soxnaam bu xëyee dina liggéey dina daan dooleem fexe bay am ba pare te lu muy ut daf koy ut ci nu mu dagane yegg sibal maal muy day sàkku alal mais ci anam bu dagan kooku nag mooy góor bi nga xam ne am na léegi nag ñaari ñooñu boo leen boolee boroom xam-xam ba Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu anhu dafa wax ni wa in amalan an kaxta ilman tanasala bi mulki mudaamin laysa fihi xurub nee na jànq boo xam ne jànku xam-xam la mooy jigéen bu am jikko ak góor waxambaane boo xam ne am na jom jëfikat la nee na ñoom ñaar soo leen boolee sëyee la leen di nga am doom joo xam ne dina toog ci nguur boo xamante ni nguur googu du fay du éclipsé wu ba jëm léegi nag ñaar ñooñu bu ñu dajee dañuy am doom ju baax mais góor mën na baax tànn soxna soo xam du loolu mais yàlla day dogal parce que yaay dafa am solo parce que étape yi muy jaar maraxil yi muy jaar si ëmb bi foofu mooy tax jikko bi yaay ji am doom ji daf koy am xam nga sa feetu ñu baal ma léeg-léeg nga gis jigéen bu am doom mu xaw a déformé wu ñu ne bi mu ëmbee dafa am lu mu gis loolu ko jigéen yi dafa am lu mu gis tiit waaw sagam jigéen mooy gis dara ci jamono bi mu ëmbee tiit gis loolu doom ji niru lool kon jigéen bi bu ëmbee lépp lu muy def rek doom ji mi ngi koy def moo tax ma jox la ci exemple ci alxuraan gis nga jigéen su baaxee maanaam famille am na foo xam ne bu ñu baaxee bu ñu xasee ba safaanu sax ñu baal bu ñu safaanoo mënuñoo fexe ba jur lu baax lu bon mënut a jur lu baax xanaa exception waaye lu bon mënul jur lu baax ma jox exemple ci alxuraan yonent yàlla Nuux alayhi salaam bi mu demee ba nga xam ne ay peuple am ñu ngi koy sonal di ko métital dafa dem ci yàlla wax ak yàlla ne ko rabbi laa tazar alal ardi min al kaafiriina dayyaaran rabbi innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu gis nga wala yalidu illa fajiran kafara yaa mu ne yàlla def naa diagnostic société bi parce que yonent bu yàlla di yónni di nga nekk da nga am xam-xam mais da ngay nekk sociologue da ngay nekk psychologue mu ne def naa jàngat naa société bi wante xam naa ni ñii doot wala yalidu duñ jurati illa fajiran kafara ñii xam naa seen mbon toll na foo xam ne ku ñu jur day bon du ñu jur lu dul ko bon ko kàccoor kon nag yàlla laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran mu ne ñii bul bàyyi ci seen kër dara ñoom ñëpp alak leen yàlla daal leen alak loolu mooy wax ji beneen misaal bi ma la ci indilaat bu gën a wér bu gën concret mooy boo amee sa dugub nga soq ko li ñu naan dugub nga ko soq wal ko soq ko defar ko jël ceeb bi boole ko raxas ko ba pare yónni sa doom ci machine wal bi mu dem di ko wal xam nga yow defar nga ko ba nga xam ne senn maanaam ni mu war a mel yëpp mel mais machine bi mu demee machine bi ñu koy dugal machine bi ci biir am na côté bu xomaat bu yàqu ñu sotti ko ci buy génn ci suuf dugub ba nu muy def day changer day yàqu day xajam loolu moom mooy jigéen donc kon yar mi ngi tàmbali ci nga tànn jigéen boo xam ne yiw na jigéen boo xamante ni tabarkalla loolu foofu la yar di tàmbali avant xale bi di judd loo tax ma ni yar day tàmbali avant xale di judd voilà macha allah Mame Tidiane am na solo kon xale boobu ban relation la am ak yar bi waaw xam nga xale dafa am relation ak tarbiya
baatu tarbiya su doon bu ma doon jël baatu tarbiya ci langue arabe di ko décortiquer mën naa ci def juróomi émission baatu tarbiya kese baatu xale xam nga xale ci arab mën nañu wax al waladu mooy firi boo nee waladun mooy xale mooy un enfant al waladu l'enfant waladun un enfant al waladu al bi ci arab dafa nekk lu défini xam nga maaruf lu ñu xam la mooy boo ne al waladu baatu xale xam nga tarbiya baatu tarbiya dama wax sànq jóge na ci raba mais tarbiya mën nga cee jëlee ay baati ay mots yu bari ci langue arabe ñi jàng linguistique arabe xam nañ li may wax mën nga cee jëlee ay mots yu baree bari rabbun rabb tarbiya mën nga cee jëlee rabb mën nga cee jëlee burru mën nga cee jëlee rabb yooyu yëpp ay xeet la yoo xam ne dafa am relation ak léegi nag ñetti baat yi ma wax yëpp dafa am relation ak baat bi xale bi mooy alwaladu gis nga alwaladu mooy firi xale arabe boo koy jàng dafa am lu ñu tuddee mutaradifa en français moom la ñuy wax synonyme baatu walad dafa am ay synonyme am na waladun am na tiflun am na ibnun yooyu yëpp xale lay firi soo nee tarbiyatul awlaad mooy yar xale yi tarbiyatul abna yar xale yi tarbiyatul awlaad yar xale atfal yar xale yi mais benn bu ci nekk am na relation bu mu am ak tarbiya ñetti baat yooyu yëpp bi ñu ko doon décortiquer benn bu ci nekk am na relation ak tarbiya am relation ak société bi ñuy dund ngir ëllëg lu am solo la mais boo nee al waladu gis nga baatu waladu ci arab boo ko dee bind ñetti lettre la waaw laam deel waladun mooy firi xale mais baat boobu ci xuruful maani boo dee jàng boo dee par exemple boo jàngee mathématique lu ñu tuddee anagramme baat bi en français boo ko defee anagramme te ci arabe rhétorique arabe boo ko dee jàng moom mooy firi boo defee taqlid mooy nga wëlbati baat bi ci lugatul arabia ci balaaxa wala dun mën naa am beneen baat boo ci mën a génne maanaam ñetti lettres yooyu mën nga ko wëlbati def anagramme amaat ci beneen mot booy génne ci wala dun xam nga boo ci mën a génne dil wun gis nga wala dun ñetti baat yi ko comprendre boo nee dil wun te gis nga wala dun dafa am relation ak dil wun xam nga lu muy firi mën nañu koo firee baag bi ci teen bi que mën nañu koo firee suyoo bi ci kër gi mais buñ nañ jël baag bi ngir mu mën a gën a am gën a cohérent mu gën a leer soo ne maa ngi lay wax léegi ne xale bi mooy wala dun dil wun gis nga teen soo bëggee bu fekkente ne dañoo nekkoon ci penc moo xam ne teen rek moo fi nekk ñun ci teen bi lañuy ñu nekk ci àll yi xam nañ ko nga xam ne ci teen la ñuy jukkee teen boobu boo demee ci teen bi pour nga am ndox mi faaw nga am baag léegi baag boobu nag gis nga baag bi ngay dem di tànke pour li waa kër gi di jëriñoo baag boobu dafa war a nekk baag bu dëgër boo xam ne du dem ba ci digg mu fàcc baag bu mag baag boo xam ne du bënn fenn baag bu mucc ayib ba pare baag bu set nga xam ne boo ko dugalee ci biir teen bi su génnee ndox mu laab ndox moom boo ko jëlee def ko sa paan ba paan bi fees soo demee di nga ci julli suba di nga ci jàpp julli di nga ci laablu di nga ci sangu di nga ci defar ndekki ak añ bi di nga ci jox bàyyi may ñëpp naan ñëpp lekk kër gi di dund loolu gis nga baag boobu noonu nga ko waajale noonu dilwun bi loolu lay amee relation ak xale tamit dañ koy defar ba nga xam ni teen bi nga xam ni moom la penc mi war a jëriñoo xale boobu bu ñu ko defaree yónni ko mu dem jàngi ba ñëw dina indi loo xam ni penc mi dañ ci mën a jëriñoo boo demee ci alquran ma jox ci misaal ci alquran ci jamono yonent yàlla yusuf alayhi salaam yonent yàlla yusuf alayhi salaam bi nga xamante ni waa ay frère am nañ ko ba jël ko dugal ko ci teen bi alquran bi mu ñu koy jàngal bi ñu ko dugalee ci teen bi moom yonent yàlla yusuf alayhi salaam voyageurs yi ñëwoon dugal seen benn baag ci biir teen bi alquran lu mu wax dañuy fa addla dalwahu waa maanaam voyageurs yi dañoo yoor seen baag ci biir teen bi waaye baag boobu dafa nekk baag boo xam ne dafa gudd baag bu dëgër baag bu set baag bu mucc ayib waaye biñ ko yooree ci teen bi xam nga bi ñu ko dee xëcc ba ñu génn xam nga lu ñu wax yaa bushra mbégte la ñu am xam nga kan lañ génne yonent yàlla yusuf lañ génne baag bi dafa baax moo tax xale yi war nañ leen a waajal ba nga xam ne bu ñu demee ñëw dañu indi mbégte kon gis nga baatu waladun noonu la amee relation ak tarbiya bi nga xamante ni moom la penc mi am gis nga xale bi ñu ko waajalee comme ni ñuy waajalee dilwun boobu baag bi xale yooyu bu ñu màggee penc mi lekk lay jariñ donc relation boobu am na ko parce que tiflu bi ni ma waxee ci waladun noonu la amee ci tiflu noonu la amee ci ibnu mais temps bi xëy na duñu ko may ñu mën a décortiquer yeneen bu ñu ko temps bi doon may ñu tamit ñu dugg ci wax bu ñu ñëwee tuuti ci actualité bi xew temps yi parce que gis nañ benn crime bi nga xam ne moo amoon Thiès est-ce que du tamit loolu bokkul ci manque d'éducation bien sûr ci yar bi parents yi tamit xamatuñu naka la ñuy yaree xale yi mooy indi violence yi ngay gis
rayaate beeg yëpp loolu tam bëggoon nañ nga développer ñu ci tuuti. di profité di jaal famille soxna Mariam boobu nga xam ni tiis boobu dal na seen kaw. di ñaanal soxna si yàlla na yàlla teeroo ko yërmande yóbbu ko ci barzaq yonent bi sallallahu alayhi wasallam parce que instant bi loolu lañ ko ñaanal mu dem barzaq yonent bi parce que aljana nag su feetu ubbeegul nag coolee fi nekk mais aljana ubbeegul barzaq moo fi nekk mooy salle d'attente bu neex la nag yàlla na ko fa yàlla yóbbu mais gis nga li waral loolu mooy tarbiya gis nga su feetu mooy li ñu doon wax léegi parents yu bëri dañuy bàyyi ba xale bi dëgër am fukki at ñu yóbbu ko ci daara ja wala yóbbu ko ci sëriñ bi yaralu wax naa ne yar yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy jàngalee étape yi ñuy yoree doomu aadama bi gis nga sa doom étape bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale malheureusement Sénégal ñun gëmuñu jàngale yonent bi dañ koy wax rek kon parents yi dañ koy jàng ñu di ko appliquer dans les écoles di yóbbu xale yi si daara yi di ko def tabarkalla dañuy dégg sa parent bu naan njaboot gi njabootu kanaara la dañuy jiitu rek ñun ñu topp ci seen ginnaaw mais musiba baa ngi mu ngi noonu est-ce que looloo may xale yi fit mais bien sûr kenn respecté tul parents yi da ngay wax sa doom tontu la ba wër la mais mi ngi noonu crise boobu moom moo daan mushkilatul fajwati baynal walad wal walid loolu mooy mushkila boobu crise boobu nga xam ne am na crise d'autorité am na nga xam ne léegi dafa am lu ñu inchighalul awliya yi an tarbiyati inchighalul awliya yi an tarbiyati abnaayim parents yi léegi dañoo démissionné ci yar seen doom léegi parent boo gis xam nga lu muy wax man de lu ma leen dundale rek ngay xëy yow xëy ne mes sa borom kër dem soxna si nga dem man dama koy faral di wax dama koy wax ak ay nit yu ma doon nekkal di ko wax ak ñu may jàng sama élèves ak yëpp dama leen wax ni la Sénégal man d'accord naa jigéen liggéey mais Sénégal tolloogul foo xamante ni parent bi jigéen war na xëy fajar avant 8 heures mu génn këram balaa ñëwaat à 18 heures parce que xam nga jigéen war naa liggéey de man je suis d'accord de mais dafa am beneen liggéey bu ko yàlla dénk bu ëpp solo xam nga liggéey boobu mooy ban mooy binaaul insaani saalih tabax nit gis nga su feetu ñun ñi ñëpp am nañu waajur yu baax mais suñuy waajur maa ngi profité di nuyu sama waajur bu jigéen soxna Situ Si ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar sama yaay bu baax boobu macha allah si Malick maa ngi koy nuyu di ko ziar moom dafa am yar boo xam ne def na ko si ñun boo xamante ni chaque jour dañu nekk ak moom mu ñuy wax info dañuy wax ñun xam nañ ko ñun ñu newoon ci daara ja macha allah voilà gis nga kon loolu dafa am solo rôle la waaye su feetu loolu bu parent xëyee dem doom xëy dem rek dafa am lu des te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale woon ne yar bu ñu koy def nii la moom la ñu tuddee la règle des trois man noonu laa ko tuddee la règle des trois yonent sallallahu dafa wax ni rabbihu sab'an allimhu sab'an saaxibuhu sab'an gis nga ñett la ñetti méthode la ñetti règle la gis nga loolu bu ñu ko appliqué xale bi bu xasee ba am 21 ans muy góor muy jigéen bu la neexee bàyyi ko mu dem fu ne ci àdduna bi du bon mooy lan mun a rabbihu sab'an yéen saa xam ne ne xale bu juddoo de 0 à 7 ans foofu la ñu koy yar su fekkee xanaa xamoon ne yar xale yar bi ñu koy yar de 0 à 7 ans la jikko boo bëgg sa doom am ko rek ci diggante boobu nga koy def boo dee jàng lu ñu wax ilmu nafs mooy psychanalyse ki nga xam ni moo ko créé sax allemand la ñu ko wax Sigmund Freud dafay wax ni bépp góom boo gis ci xale ci nit ki maanaam astafurlah bépp cicatrice boo gis ci mag mu ne góom ba muy xale la ko dal xam nga loolu mooy lan mooy jikko bu bon boo gis ci nit rek ba muy xale lañ def ci moom gis nga de 0 à 7 ans foofu la xale di jëlee soxor agression agressif foofu la ko xale di jëlee di fowee lañ set diggante boobu de 0 à 2 ans 0 à 2 ans foofu li parent bi war a xintewoo mooy fexe ba xintewoo xolu doom ji fexe ba xol bi nekk xol bu nooy fexe ba xol bi de 0 à 2 ans ci ni nga koy nàmpale di ko xool war ngay def lu yiw ba xale bi foofu ay gis nga dafa am lu tuddee bultuf divine dafa am xale bi loo def rek daf koy def moo tax sax gis nga góor sax sa doom bu nekkee ci âge boobu bul gëdd sa jabar bul nekk ku violence sa biir kër bari na violence yoo xamante ni mais violence symbolique ak yeneen violence yoo xam ne xale yaa ngi koy def mais ba ñu nekkee xale dañuy gis seen papa ne ci kër gi di dóor seen yaay di gëdd di saaga mais loolu day màgg di yóbbee soxor c'est ça day frustration lay nekk mais nag war nañu fexe ba parent bi diggante boobu gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko yàlla di yar de 0 à 2 ans bi mu amee avant bi mu am 2 ans ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la yàlla xar xolam yonent bi wax na ko Abu Hurayra tam moo ko laaj na ko lan moo la doon wan ni yow ba màggee yonent ngay doon ba xale li naan xale bi da xamoon naa ne dina nekk ministre wala dina doon président wala dina nekk médecin dina nekk professeur dina nekk sëriñu daara parce que ba muy xale da ko doon foowe Abu Hurayra laaj yonent bi na ko lan moo la doon wan yow ba màggee di nga nekk yonent wala kilifa mu ne ko ba ma nekkee xale nekk ci Halimatu Saadiya di nam benn jour ay 10 heures dama toog ci biti ànd ak samay ma nekk ak xale yi am ñaari jëmm yu weex yu ñëw kenn ki daal may joxoñ daal ni ma ahuwa kenn ki daal ni moroom ndax kii la mu ne ko waaw
ñu ne jël ma yóbbu ma ci ginnaaw montagne bi keneen ki ne morom mi at jaaxu mooy jaaxaanal ko nee na ñu jaaxaanal ma bi ma jaaxaanalee summi sama yére ma dese torse nii ngeen kenn ki ne ma aflix sadro xaral dënn bi ngeen ma gis ñu xar sama dënn bi mu ne bilaa alamin wala wajax yëguma mettit yëguma jafe-jafe sama xol daal gis naa dënn bi ubbeeku kenn ki ne ko iflax xal ba xaral xol bi nee na ñu xal sama xol bi nee na mu génne ci ñaari point noir mu génne ko ci xam nga boobu bana yan point noir lañ ciy génne mu ne loolu ne alxasadu wal kibru ñu génne ci rëy ak xen ay soxor ak rëy ak iñaan yooyu lañ génne ci xol bi mais sagam yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ defal opération chirurgicale yooyu te yàlla dafa doon jàngale yonent bi amu ko kon parent bu nekk war nga fexe ba defal sa doom opération chirurgicale yooyu donc de 0 à 2 ans ngay dindi bëpp jikko di ko jàngal mbaax di ko jàngal tabeem waaye surtout di ko jàngal dëggu dëgg la surtout ça di ko jàngal dëggu di koy jàngal dëggu xale boobu nekk ku dëgg ba pare fexe mu am kersa xam nga Sofiyatu bokk na ci psychanalyse boo dee jàng ilmu nafsi dañ lay wax ne la parents yi surtout jigéen ñi ndeysaan moo tax ma waxoon la keroog ne am na parents yoo xam ne waroon nañu leen a defal séminaire pour jàngal leen lan mooy yar dëgg la waroon na surtout kersa goo nga xam ne dañ ko manqué suñu jamono ji surtout kersa Sofiyatu xam nga gis nga koñ bu ci nekk koñ bu nekk chef de quartier bi waroon na ñaan ak imam yi ci koñ bi sëriñu daara yi ñu xool parents yi léeg-léeg sax ñëpp ñu ñëw daje ci koñ bi ñu recensé def séminaire xam nga lu tax pour fàttali lan mooy yar Sigmund Freud dafa boo dee jàng ilmu nafsi dañu wax xool parent bi gis nga di miin di defar sa doom di ko sang ci biir kër gi wala di ko sang ci ëtt bi xale bu jigéen bi taxaw nga sang ko ba pare di ko sang dugal ko ci paan bi wala si kii bi di ko sang ñëpp di ko gis mu paree nga bàyyi ko foofu dem ci néeg bi wala nga jàpp ci loxoom dem ci néeg bi fekk mu def yaramu neen nga di ko yóbbu loolu day tax xale bi bu màggee ëllëg ay cëram da koy mën a génne xam naa loolu moo tax li xew-xew léegi léeg-léeg nga gis parent boo xam te ne mi ngi bàyyi doom ji ci biti jigéen de xamuñ ci dara te loolu baaxul habitude loolu day tax xale bi du am kersa donc foofu war nañu fexe ba Sofiyatu ñu fexe xale bi foofu léegi sax xale boo xam te ni day am kersa yaay ji di ko sang mu gis muy mun a bët wala mën yaay ji di ko dóor naa ko sa yu bërki démb yi nga may nëbb gis nga day am waaw day am te loolu ci wàllu tarbiya la beneen bi tamit beneen crise bi am mooy sa doom toog ci potu semble bi di def toilette tam li ma lay wax nag xam-xam la ilmu nafsi soo koy jàng psychologie dañ lay wax ni la xale bi nga bàyyi ko foofu bu xësee ba pare mu nekkee ci pot bi bu xësee ba pare nga gis parents yoo xam te ne xale seen doom day pare naan ko yaay booy pare naa dañ koy xale sax dañ koy woy yaay booy pare naa gis nga yaay ji naan ko xaaral ma bàcc xaaral ma sóor xaaral ma weer yére yi te loolu baaxul gis nga loolu xam nga lu muy provoqué ilmu nafs dañ lay wax ne la xale bi lu muy gën a yàgg si potu sambulam mi ngi développé mabda'ul lazza ci allah shawram maanaam gis nga xale bi xam nga loolu lu muy jur parents yi déglu leen bu baax voilà xam nga lu muy jur foofu si voilà xam nga lu muy jur léeg-léeg gis xale boo xam te ni yaayam day baax papaam baax ñu di ko yar mais mu xale bu jigéen masalan mu génn rek tàmm foofu góor a toog caa rek ndog dal ko naan waaw moom lu muy doon fekk du dara de fekk foofu la ko tàmmee xale lu muy yàgg ci potu chambre am day développe plaisir am ci moom day bëgg foofu sexe bu dee góor noonu bu dee jigéen noonu moo tax ngay gis xale yu ndaw ci koñ bi toog caa dañoo bett ñaari xale ñuy def dara fekk xale lu muy gën a yàgg ci potu chambre am dafay développé mabda'ul lazza ci allah shawram day tax xale bi moom xoolal mën na wàcc mën nga koo sang mën ngaa bind kaamil bi sang ko dem ci sëriñ ñu ñaanal ko dem ci juróom-ñaari kàng fóore ñu ñaanal ko mais xale bi buy génn dellu ci loolu parce que loolu ci laa waram la nekk ci dund mun ta dàqal ko loolu ay xeetu yar la yoo xamante ni de 0 à 7 ans nga war a fexe ba def ci moom kersa def ci moom dëggu def ci moom maandu def ci moom xale bu am jom def ci moom dignité loolu mooy de 0 à 7 ans boo amee 7 ans fekk mal yéen saa am ne rabbihu saban kon wax nañ de 0 à 7 ans def nga ci moom ay jikkoom mu ne allimhu saban jàngal ko de 7 à 14 ans jàngal ko daara yi dañuy mottali rek parents yi dañuy yàq seen doom yi ba pare bëgg a jëli bu leen tëwee nag ñu soog leen a yóbbu ci daara yi xam nga ñun nga gis benn ñu indi la élève boo xamante ni la yàlla xam doy na yow sëriñ bi sax boo ñàkkee bopp xale bi yàq la bi sax sonn parents yi léegi ñu naan xam nga léegi ñu naan daara yi kat daara yi dañoo fekk daara nu muy def ba xale bi du bon dama yàlla baal ci yenn daara parce que da ngay bàyyi ba sa doom yàqu ba mënatoo da nga yóbbu daara mais loolu du affaire daara bi bala nga yóbbu daara su fiitu d'abord premièrement xoolal sëriñu daara bi ngay yóbbu sa doom kan la parce que ñun dañuy dem ci benn koñ rek fekk ko ab mbaaram foofu nga dem jox ko sa doom ñu nga dégg ne sëriñu daara ba violé na wala nangam waaye kooku du sëriñu daara daf ko mbubboo mais da ngay dem laaj sëriñu daara fan la jaar
kan moo ko jàngal kan moo ko jox ijaaza ma ndigal pour mu ubbi daara est-ce que am na xam-xam parce que boo demee ci taalim Maam Maodo sax bind na ko ci xantaratul murid radiyallahu anhu mooy bala ngay dugg ci daara yow élève bi sax bala ngay dem ci benn daara di jàng yow ku jigéen ki wala ku góor ki mais toogal ci koñ bi nga inspecté sëriñu daara bi 2 mois ba xam valeur am ay jikko nga soog a def waaye ñun dañu ñëw rek dugg ci daara bi moo tax li parce que seen doom yi dañ leen di lëjël tellement que duñu bëgg lu dul buux leen ñu waaw foofay problème bi mooy débarrassé wu te sax jar na sax nga jël ñaar fukk may ko dama ngeen faw dem leen ngeen jënd xamoo sa doom kan lay àndal fekk problème bi foofu la doom moom laa la wax léegi verre la bu la yàlla jox mën a feuille la bu la yàlla jox nga war cee remplir war koo delloo ak sa borom parce que nu sa doom mel su fekkee gis nga way jur yoon dinañ jaamu yàlla bu baax dee ñu juge leen ñu ne ñii apte nañ pour dem aljana ñu dem bay dugg aljana doom ji taxaw daal di koy jàpp ne yàlla dafa ndànk man mi xam naa ne tey ji sama du ma fi baax le ndax tey ji samay jëf yu bon a ëpp bu mën na am safara laa jëm waaye lu ma mënti am sama yaay ji wala sama papa bi moom ma jàngalu woon sama diine jàngalu ma woon xamalu ma woon lan mooy sama diine kon nag moom na ma la yàlla ne xuzuuhu fa xulluhu summal jahiima salluhu parent bi jàpp leen ko parce que am na si part de responsabilité moo tax de 7 à 14 ans jàngalal sa doom foofu xam-xam mu xam diine xam alquran ay xale yi léegi alquran moom da ngay dugg ci daara ñaari at ñu bay déedéet xale bi war na jàng alquran parce que alquran bu nekkee bu jiitoo ci xale bi kenn mënu koo soppi nga jàngal ko alquran jàngal ko sax même bu amul xam-xam bu bëri mais mu xam ay faratam ci wàllu jaamu yàlla ci al sharia mu jàng xam ko loolu de 0 de 7 à 14 ans mooy juróom-ñaari at yooyu jàng moo war ci moom mu jàng tamit école tubaab bi parce que adduna bi moo la am loolu mu ne de 14 mu ne saaxibahu sab'an de 14 à 21 ans mooy 7 ans yu mujj yooyu mu ne del ànd ak moom foo jëm àndal ak moom xew mooy dem te mu mën caa dem njàngam kiiwu ko àndal ak moom te buñu ne saaxibahu nekkul sax di ànd ak moom ay xew bu yàggee xale bi taxawalkat lay doon mais Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu ci jublu mooy sa doom del toog ak moom di defante ay waxtaan xam nga tarbiya dafa am ay wazaif booy jàng tarbiya dëgg dafa am tarbiya dafa am ay wazaif su feetu dafa am ay fonction am na wazifatul tarbawiya am wazifatul ixbaariya gis nga nag wazifatul ixbaariya mooy toog waxtaan ak sa doom naan ko diw sa maam la diw sa maam tuddal ko juróom-ñaari maamam wax ko seen i jaloore wax ko seen i mbaax seen jaar-jaar famille bii nga bokk suñu famille kenn mësu koo gàkkal nii xale bi xam loolu mais su paree day fexe ba nuru ñooñu nga xamante ni ñooy famille kon gis nga maraaxilu tarbiya yi donc foofu noonu am na ci donc am na yeneen am na tarbiya jour ngénte bi jour ngénte tarbiya am na ci ak yi ci topp ak yi ci topp xëy na waaw xam naa temps bi moo ci dul xam parce que ñu ngi may signaler que ni temps bi jot na kon ñu waxtaanee éléments yeeg yëpp macha allah nee naa yar moom bu ñu ko doon waxtaanee fii ba déwén sax du ñu fi jógee macha allah kon lan ngay tàggatoo Mame Tidiane waaw di tàggatoo rek di santaat ñëpp di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi feebar bi nga xam ne ñu ngi koy dégg yàlla na ko fi yàlla yamale te yàlla bu mu dalaat keneen yàlla bàyyi fi kilifa diine yi bàyyi fi xalif généraux yëpp Serigne Babacar Sy Mansour xalif général di Tijaan yàlla may ko wér a gudd fan Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ak yi xalif généraux yëpp tabarakallah suñu waajur Baye Khalifa yàlla bay ko wér a gudd fan soxna Aseetu ak tabarakallah suñu Habib Kébé ak mbooleem waa Xéewal TV ñu ngi leen di nuyu di leen béggee di béggee suñu caméraman ak techniciens yi nga xam ne ñu tax àdduna bi nit ñi di ñu mën a gis fenn fu ñu nekk tabarak di wax ne nag beneen yoon rek ñu gën a parce que lii ay mbir dañ koy àggale beneen émission waaw dañ koo yaatal incha allah su fekkee di la sant bu baax aussi tamit merci beaucoup dëgg la kon am nañ contentement bu baax ci dalal la fii ci Xéewal TV kon mu ngi noonu seen émission islam ak jamonoy tey la fii ci Xéewal TV nee naa leen ngeen abonné ndaxte xéewal gi fii la nekk maa ngi nuyu bu baax sama tailleur bi ma ñawal Serigne Kayre borom baax yaay couture nekk marché Moussante xam naa après dinaa joxe numéro ci suuf écran bi incha allah di nuyu waa Xéewal TV yëpp di nuyu Serigne Bass Bamba Xéewal di ko baax di ko oyof macha allah yal na yàlla defal ko jàmm di nuyu sama caméraman yu ñaawul yi ñoom ñaaña macha allah di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu sama yaay Mama Soda Niang sama papa Abdou Aziz Dia nuyu sama sëriñ bu baax boobu sëriñ Habib Kébé di ko ñaanal bu baax bàjjen Sofiyatu si da baax fàttew ma ko maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar kon parents yi ñu gën a yaraat xale yi bu baax a baax ndax éducation dafa am solo ci nit kon émission baa ngi noonu wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu